dëgg la nag li Maodo wax façon bu nekk tagg na ko yonent bi wante nee na ñaari baat rekk laa ci gëm attan ci xeex mooy Abdullahi ko jur ak Amina pour won la ni yi ci des yëpp neexal gàmmu la rekk mais mëtu ko am na koo xam ni màggaayam ak privilège am moo àgg ci boo tuddee papaam dudd yaayam rekk loo ca teg danga sawar waaw Maodo noonu la mel te teewul gis nga li mu wax ci yonent bi kenn xamul nu mu toll waaye li mu ci gëm te gëm ko mooy Abdallahi ko jur ak Amina te doy na sëkk doy na sëkk li ci des yëpp neexal gàmmu rekk la waaw mu rëy mbëtt maag mu dugg féeg nangam nangam ba tey ayul wéttal la waaye li mu wax ku dëgër fit la moom itam Maodo ndax léeg-léeg mu wax lu nga xam ni du xam kan ciy tënku ku dëgër fit la waaw moo tax tabarkalla philosophie am daf nu yàq philosophie am moo nu yàq ndax ragalu nu dara ci kaw suuf ndax yàlla ak jëmbam philosophie am dafa doy waar Sëriñ Aliou nee na dama toog ak moom ñuy waxtaan mu ni ma gis nga rekk di nga toog ak nit di waxtaan ak moom mu di la tontu ngeen di yéyandoo groupe fekk du moom xëy na ca suba voyagé ba nga jëm barsax bëgg fa daje kenn ci saalixiin yi ndax problème bu ñu séq ñoom ñaar bi ma ko waxee mënuma ko laaj na muy demee te itam gëm naa ko wante awma fu ma teg ngëm gi ndax ci karaama rekk laa koy mën a teg te Maodo gëmul karaama gëmu ko xam na ni lu nekk la mais du ci tabax dundam te man ci karaama rekk laa koy mën a delloo te moom nag gëmul karaama walla bu ko gëmee du ca tabax dundam kenn mënul fexe ba mu tabax ci dundam mbiram kenn xamul lan dinaa di wax ni looloo tax sëñ Babacar Si dëgër bopp te am na koo xam ni ku mu yar foog nga dëgër bopp waaw yàllaate ma bàyyi waaye at bu jot maa ngi ci di xalaat at bu jot maa ngi ci di xalaat di jaaxle rekk nit kii di waxtaan ak yow di lekkandoog yow di naanandoog yow te ci suba la xëy voyager dem barsax pour rencontrer fa ay saalixiin bu dul karaama duma ko dégg te ki ko wax gëmul karaama ma di ca dem ba soog a gis bunt ba ndeke jafe ga demewul noonu
formation ba moo jafe ci cadre formation lay doon waaye du doon ci cadre karaam te kenn mënu ko weddi ndax Mor Jama mii walla Jean Pierre mii juddu ni wee ñu nàmpal di dundal ba mu xëy fer ñu di ko dundal ba mu war a dem l'école ñu yóbbu ko l'école muy jàng ba commission d'orientation yi jot ci moom ñoo moom ba dugal ko ci biir kambu science mu nekk ca ba inventé loo xam ni kër goo dem tey fekk ko fa te génnul cadre ilm ak mantiq seetal loolu génnul cadre ilm ak mantiq waaw ki nga xam ni nag dañu ko formé ci cadre bu nga xam ni diggante ruux la ak fitra kooku fu mu lu mu mënul amul wante du karaama formation rek la looloo tax nga gis ci ñoom kuy seetaan nu dëjëm di nga gis ci ñoom kuy seetaan dëju boppam tàgge nañ ko ma nga taxaw di xool ñu koy tàgge ma nga bar sax déjà ñu ngi koy sang mi nga xool ñu koy sang ñu ngi koy sang mi nga xool ñu koy sang ñu ngi koy ñaanal mi ngi xool ñu koy ñaanal ñu ngi koy suul mi ngi xool ñu koy suul fekk na ma nga moom ma nga bar sax moo tax yëf yi ni ñu ko foogi demewul noonu te bar sax nag ay station yu dul jeex la waaw koo soxla bu fekkee sa formation àgg na fa koo soxla mën nañ la wax fan la nekk ci ban station seetal loolu waaye ñun façon biñ ko déggee dafa terre à terre bu mu ëpp te boobu doxul moo tax am nañu maam bu ñuy wax maam Cerno moo jur Alaaji Abdu Kan ca Kawlax Alaaji Abdu Kan daf daan wax ni xawma jëf ju rëy jëf ju yàlla nangu laa xam du benn xawma jëf ju rëy jëf ju yàlla nangu laa xam mu dellu ci li Cheikh waxoon ña ko doon ñaan jaar ci as-siraatul mustaqim mu ni leen al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin ku mu neex mën nga ko weddi wante Cheikh du ko weddi te moom rek moo am solo pour ñun waaw moom xam na ko al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin ku ko gën a fonk sharia amul wante daan na wax ni ma fi lkutubi lfiqhiyati illa alxusumaat te kenn gënu ko fonk sharia waaye dafay xam ni ñi taalif téere yi ëpp ñu ko taalibe loolu dafay am te jayuñu ko nag fa mu war a yem lañ koy yemale yonent bi sax li muy foor yépp fa ñu ko war a yemale lañ koy yemale ndax yàllaa ko wax ci alquran yàllaa ko wax ni ko bul dig nit ñi ngëm
ndax nekkul ci sa loxo ci sama loxo la nekk man ku ma neex nga gëm ku ma neexul mu wàcc la te feeñal na ko te yàlla feeñal na ko parce que keroog bañ ko xaañee ñëpp daw kay jubluwu ci woon lu dul ni leen lii laa leen waxoon pour wax la ni ñoom it ñu ngeeg seeni yëf mu dellu ci li ma doon wax ci Omar ibnul Xattaab ni mu bëgge woon jullit bu nekk di dox doxinu yonent bi te loolu mënul nekk xëy na ñi nekkee sportif mën nañu ko ñi nekkul sportif mënuñu ko léeg-léeg nga xam gis ñoo xam ni ñoom dañuy sëriñ lu waaw di xaw a sëqat loo modd sëqat yéeg xëcc laafa ba ci nopp yi defe ni pour nga gëm leen te fekk na du noonu moo tax mu daan leen dóor karawaas ba ñu ni ko du noonu bàyyi ko parce que yàlla wax na ni ku gëm moo la gëmloo kooku ay karawaas amu ci solo ba mujj mu bàyyi ko Seydina Ali moom moo jàppoon ni violence verbale mën na ci dara looloo tax fu mu seen groupe bu góor yu taxawaalu defuñu dara mu yuuxu leen moom violence verbale la ko daan faje mu yuuxu leen yaa ashbah rijal yaa ashbah rijal wala rijal wa yaa ashbah rabbaati lxijaal di ñaan jigéen ñi pour ñu tekki seen lami tànk yi takkal ko góor ñu nasax ñi parce que góor gu nasax nag fokk jigéen ñi dindi seen lami tànk yi takkal ko ko moom rek la mérité wul leneen moo tax Israël mas nañ ko faje seen góor ñi ndax dañu bewoon ba mu ëpp bew xam nga bew bu mel ni bi fi xewoon fii ci Sénégal ba tax góor gi Mor Saasum jóg ni daf koy combattre dem seeti sëñ Babacar wax ko ko ni ko trop c'est trop Sénégal yi dañu bew te booba wax na dëgg parce que booba baxa bu ñu daakaandee xew ak basin bu ñu gome ak dalli double talon yu ñu dóor ba mu jeng nga fuddanu boole ca di wogganti ko rek nag mu ni lii dëppoowul ak lislaam na ci nit ñi génn koo gis rek ma nga tagal bonekaare la mu ca man def na ko la ca Sëriñ Babacar man def na ko ba yu bari wàññee ko ci